bopp sa yetu kel. Oh tu es belle sa latéral lay titulaire sa accès ne bal bi du dugg kaw artificiel wala naturel non lii mooy travail de mamba. yow ni nga mel loo ci yokku yàqu ko. sa beauté naturel artificiel dàqu ko. yow ni nga taaroo ëpp ma jaay loxo. boo solo gën a jekkaat chirurgie jaru ko ayca mbokk téléspectateurs yi safoo di seetaan seen chaîne bu mag boobu di Paco TV amaan nañ mbégte ak kontaante di ñëwaat ak teewaat ak yéen seen émission bu mag boobu ñuy wax Actu Weekend. Actu Weekend nag comme niñ leen koy faral di présenté di nuyu ñi nga xamante ne ñoom laa ko doon seqal sama naataango yooyu ku ci mel ni DJ Za ku ci mel ni aussi Sister Nabou ak Sister Woli aussi maa ngi leen di nuyu de passage di leen ñaanal jàmm aussi yàlla gën a oyofal aussi seen tànk ba ñu mën a dellusiwaat aussi ci activité Paco TV waaw comme niñ ko waxee rek ci Actu Weekend lépp loo xamante ne am na ci biir réew mi am na ci bitim réew muy actualité yoo xamante ne tey soxal na li nga xamante ne mooy askan wi ci boppam wala li nga xamante ne tey réew mi yaakaar naa ci la ñuy waxtaanee fii ci émission bu mag boobu di Paco TV njeen ñi nga xamante ne yéen ñuy topp sunu plateforme digitale yi aussi ñoo ngi leen di nuyu muy Facebook Twitch ak Instagram WhatsApp ñoon ñëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax ak ñi nga xamante ne ñooñu safoo di ñu seetaan ci seen chaîne Paco TV tey nag dañu dalal responsable politique muy coordinateur département bu Rufisque bu grand parti nag soo ko déggee muy Malick Gakou yaakaar naa kenn dootul ko présenté ki ci mooy sama ndeyjoor di sunu invité aussi kenn dootul ko présenté ci sunu écran bi ñu koy wax monsieur Pape Sow maa ngi lay nuyu. waaw Baye Fall maa ngi lay delloo nuyoo bi di la ziare ci àjjuma ji di kontaan tamit ci invitation bi ngeen ma defal ci seen émission bi di Actu Weekend. waaw merci beaucoup yaakaar naa kan mooy Pape Sow mu leer pour téléspectateurs yi nga xamante ni ñoom ñoo lay seetaan di la bàyyi xel ci seen écran bu mag boobu. waaw Pape Sow mooy comme niñ koy waxee rek le conseiller du peuple nekkoon naa fi conseiller municipal ci mandat bi ba lay passé. sama taxawaay moom defe naa nit ñi rafetlu woon nañ ko. man nag ma nekk le coordonnateur départemental bu grand parti. bu Rufisque quoi. maay le coordonnateur. nekk tamit membre bureau politique. nekk tamit secrétariat national microfinance et crédit. bu grand parti. voilà nekk tamit daal kuy yëngu loo xam ne nii bon ci Tivaouane Peulh la ay branches yu bëri daal. kooku daal mooy Pape Sow. merci beaucoup monsieur Sow merci encore comme di la jaajëfal rek ci invitation bi nga ñu nangul aussi vraiment ngay ko disponible aussi di sunu xarit di sunu lépp aussi vraiment ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax grand parti fan la toll gëj naa dégg grand parti de monsieur Sow. waaw grand parti nag moom wax dëgg yàlla ni ñuy yëngatoo mooy responsable yi ak coordonnateurs yi ak militants yi ñooy gën a yëngal ci base bi. président moom day jàpp ñàmburam bu amee lu xew mu génn wax ci. bu waree dem yeneen occasion mu def ko. mais nag temps yi dañu def suñu réunion bureau politique fan yële. teg ci beneen assemblée générale ak suñu coalition Gakou 2024. bi ñu defee waxtaan bi ba pare ñu daal di fay génnee benn tournée nationale bu ñu war a démarrer waat ndax ñun grand parti tàmm nañ di def ay tournée nationale. bii defe naa mooy suñu 3e xaw ma 4e. génn. wër Sénégal. ñu war ko ñu démarrer ko sax. depuis le 15 tey nii. tey xaw ma démb lañ ko démarrer le 15 la. lañ ko démarrer ba le 16 boobu Louga la ñuy jëm. bu ñu jógee Louga le 17. ba le 27 septembre ñu ngi jëm Matam. bu ñu jógee Matam le 22 ba le 25 septembre ñu ngi jëm région de Saint-Louis. loolooy programme national bi. mais am na international tamit bu loolu jeexee ñu ngi fas yéene dem France Italie Amérique. partout dans le monde daal. dinañ fa dem léegi nag caravane bi nag ñu ngi ko tuddee caravane de la victoire. mooy ndam li. boobu la neexee tamit nga ne yoonu ndam li. non comprendre ma. caravane bi nan ngeen ko tuddee. ñu ngi ko tuddee caravane de la victoire. caravane de la victoire. voilà kon ça veut dire que da ngeen bëgg a wax ne. lu ngeen bëgg a wax foofu. waaw mooy ñun gis nañ bokk. waaw gis nañ tamit buñ bokkee gagné.
gis loolu ngeen lañ gëm bokk. waaw gis nañ bokk. loolu benn la. gis nañ tamit bu ñu bokkee. dañuy gagné. ok ñaar yooyu yëpp lañ boole. moo tax ñu tuddee caravane bi caravane de la victoire mooy ndam li. ndam li waaw. bu la neexee tamit nga ne yoonu ndam li. yoonu ndam li. waaw loolu lépp sotti ceeg def ci caravane boobu est-ce que du ngeen ci am ay jafe-jafe tey ci lu demee ni ministre de l'intérieur wala tey déplacement yi nga xamante ni yéen a ngi koy def ku ne xam na ne yaakaar naa dafa am loo xamante ne période bu ñu leen may pour ngeen def yenn déplacement yooyu. est-ce que permettre nañ leen ko. wala jox nañ leen autorisation caravane ko waay. caravane laajul autorisation bu nekkee dafa am benn sympathisant. wala benn responsable bu la invité këram. defe naa loolu moom laajul autorisation. mais bu la invité pour nga dem foofu doo ànd ak centaine de personnes. wala nga ànd ak centaine de voitures doo ànd ak centaine de voitures mais di nga ànd ak say nit say am di jàmm ngeen dem seeti seen nit ak seen am di jàmm noonu lay demee. bon am na quelques blocages nag ndax bi ñu génnee ak caravane bi ba tollu ndànn. gendarmerie dañu arrêté caravane bi. mooy le 15 le 15 bi nii. waaw arrêté caravane bi di am lu ñuy expliquer. maanaam yooyu seen xupp yooyu ñuy def rek ñoom état tàmm nañ yooyu. ñu jógee foofu. biñ tolloo Kébémer tamit. police su Kébémer dafa arrêté caravane bi. moom it di am yu muy expliquer. mais tamit loolu moom du ñu tenee jàll. mais finalement loolu ay formalité la. mais au finish dañuy dem. ndax citoyen yi mënoo ko tere mu déplacé wu. d'un point A vers un point B mënul nekk. loolu moom mënul nekk. voilà ndax ñoom ñi ngi dem fi ñu bëgg a dem. ñu ngi def lu leen neex. mais est-ce que niñ koy demee ak yéen ni ngeen koy demee benn la. parce que ñoom bu ñuy dem gisuñu tey yenn mobilisation yi ñu def ko gisuñu tey aussi yenn kii yoo xamante ne tey def nañu ko mais tey bi ma gisee seetaane yenn vidéo ci yéen wala yenn information yi. ci Malick Gakou gis naa ne ay presque plus de 10 voitures yoo xamante ne ñu ngi ànd def caravane di daw di jëmali fële ci région de Louga. waaw est-ce que du jur problème aussi. comme ni ko Ousmane Sonko defee woon est-ce que du jur aussi problème comme ni ko responsable Pastef defee woon ba amoon arrestation finalement. waaw non loolu gëmu mu jur problème ndax fi ñu toll nii su ma doon ñëw sa kër. damay ànd ak sama xarit. su ma indee sama oto moom mu indi otoom. day nekk ñaari nit. mais est-ce que maanaam mënuñu woon waruloo ñu mën a limiter oto yi voitures yi. non fekk ñu limiter ko d'abord ba pare mënul nekk. li nit am. di ko duggee marché. mënoo ko wax limité. mais est-ce que bu nit yoree 5000. waay bëgg koo duggee marché. mënoo ko ne yóbbul 3000. mënul nekk bu nit 3000 yoree 3000 bëgg a duggi marché. mënoo ko ne yóbbul 1500. mënul nekk nit ki li mu am lay duggee marché ñun suñu oto yi ñu yor. te génnewuñ yëpp sax. quelques oto lañ génne li ngay gis noonu. mais du moment bi ku ne xam ne am ngeen benn temps am ngeen bi loo xamante ne yoon moo leen ko programmé. non lii bépp candidat boo xamante ne candidature. non dama ne lii pré campagne la. mënul élection des 5 mois nga naan nit ki waw na fii xar yi jaar nañ gauche génne droite mënul nekk. fi ñu toll nii élection yi campagne bi da pré campagne lañ toll mënoo tere kenn mu déplacé wu yow boo bëggee déplacé wul mais mënoo tere kenn mu déplacé wu. cortège bi dañuy jaar ci télé bi dem seeti responsable bi ñuy seeti mu dalal leen ñu jóge foofu demaat ci keneen mu dalal leen mais loolu mënoo ko tere kenn mënoo tere nit ñi ne duñ seeti nit ñi loolu mënul nekk. est-ce que stationnement yi est-ce que indiwul ci problème ba nga xamante force de l'ordre yi ci boppam mooy war may entrée dëkk bi mooy indi problème ndax fi ñu leen di arrêté du nekk ci stationnement yi fi ñu leen di arrêté mooy bu ñuy dugg dëkk bi comme ndànd xam nga ndànd lañ njëkk a arrêté cortège bi di am lu ñuy expliquer. ñu jàll. ñu ñëw ba Kébémer ma nga xam naa bu ñuy waaj a dugg ay Louga ak ay yu demee noonu. ñu arrêté leen foofu ak police bi. pour bëgg indi ay détails. ñoom ñoo bëgg ay wax yu sew ndax loolu fi ñu toll nii ci loolu lañ toll. ñun nag taluñu loolu. ñun wax ak sénégalais yi. wax ak population bi. ñun ci loolu lañ nekk. ok nan ñu bàyyi daal ñu dox suñuy dox. lijjanti li ñuy lijjanti jàmm na ñooy. ñoom bu ñu bëggee dem ñu dem seen dem. mais loolooy démocratie. ok merci beaucoup monsieur Sow grand parti ñu ngi xaar grand parti ci yeneen coalition pour yu ñëw bokk ci biir grand parti. wala grand parti kese moom mooy dem comme ni mu ko daan defee aussi. waaw xam nga aussi war na jot na ngeen leexal ci. xam nga grand parti. oui. mësta dem moom kese ndax élection fii dem fi yow kese defe naa amul. amul kenn benn parti boo xam ne ni dem na fi moom kese élection. wala bëriwul bokk. wala bu ñu demee tamit amuñu lu am solo. fii booy dem nekk parti da ngay dem en coalition. boo xam ne nag yow yaa koy jiite. cette fois-ci coalition Gakou 2024. fondation bi. grand parti la. ak
mouvement Ahmed Aïdara. nga xam ne ni mooy suñu DC. mooy directeur de campagne bu grand parti bu coalition Gakou 2024. mooy Sénégal laa bokk. ñooy fondateurs yi. coalition bi. léegi nag am na yeneen mouvement yu ñëw ak yeneen société civile yu ñëw. ak yeneen parti yoo xam ne nii ñëw nañ. lu ñuy gën a avancer. ay parti ak ay mouvement di gën a ñëw di ñu renforcer. waaw loolu daal mooy moom. su ma la déggee daal pour le moment moom bokk na ci mouvement Sénégal laa bokk. voilà bu Ahmed Aïdara. ñu ngi koy xaar aussi ci grand parti. non mu ngi ci déjà. maintenant la coalition bi. ñooy fondateurs yi. xam nga coalition bi Gakou 2024 la. mais fondateurs yi. grand parti la. ak le mouvement Sénégal laa bokk ñoom ñooy membre fondateur coalition boobu. léegi nag am na ay mouvement yu nekk ci biir. ak parti politique yu nekk ci biir. n'est-ce pas. donc ñu ngi xaar ñeneen. parti yeneen mouvement ak yeneen société civile. ak ay sympathisants yoo xam ne politique ñu sax. mais Gakou doxalinam ak yaram. ak ni mu tekk nekk nitu jàmm moo leen ñor ba nga xam ne nii dañu ñëw ànd ak ñun suñu cause ci liggéey boobu. ok naka la ak gestion bi taxawaayu Gakou ak Ousmane Sonko. ku ne xam na gisoon na seen relation. ku ne gisoon na aussi seen ànd waaye ku ne gisoon na aussi seen collaboré boo xamante ne defoon nañ ko ci élection yi ñu génn. waaye dafa am benn décret bu ñu signé woon dafa am aussi benn contrat bu ñu signé woon muy législatif yi ak élection locale yi. waaye présidentielle ku ne dafay demal sa bopp. fan la Malick Gakou grand parti toll ak Ousmane Sonko. waaw ñun Ousmane Sonko ak waa Pastef ñu ngi leen di masawu ci li leen dal. ndax metti na. jàpp la en tant que leader tëj la ci loo xam ne nii tegul ci yoon. ñu ne diite waaye ñu jël sa parti tamit tas ko ci loo xam ne nii tegul ci yoon. xam nga jaay doole mënut a passé loolu. ñu ngi sympathiser seen li leen dal seen naqar boobu. ku ne xam ne nag Ousmane Sonko président Ousmane Sonko ak Malick Gakou ay copains lañ. ay waay lañ. depuis sax avant Sonko di politique. ñoom xamante nañ. ñoom ñaar. avant Sonko di dugg ci politique bi. xamante ne yan taxawaay la Gakou am ci Sonko. moment bi taxawaay bi mooy. taxawaay bi mu amee problème foo tourné gis ñu ba Ziguinchor Aïda Mbodj nga gis ak Malick Gakou n'est-ce pas. taxawaay bi mooy fu mu nekk am fa problème assisté nañ ko. ba buñ koy jëli fii Dakar këram. moom ak Gakou lañ boole dugal ci fourgonnette bi. kon taxawaay bi moom taxawaay bu exemplaire la taxawaayu frère la taxawaayu camarade la. taxawaayu lépp la bàyyiwuñ ko benn yoon ba nii ñuy wax ak yow ñu ngi ci gannaawam ñu ngi koy jàppale. ci xeex bi. di ñaan mu mun a bokk ci élection yi comme tout le monde. ndax participation inclusive la ñu wax pour élection yi. ñu bañ a bedd kenn ñëpp bokk. ku yàlla dogal ne yow yaa jël ndam li ñu xam ne kii moo jël ndam li ñeneen ñi nekk ci ànd ak moom ñu liggéey Sénégal. l'essentiel bi am solo mooy nañ fi jógee waa jëlee. waa Benno Bokk Yaakaar. ndax fii lu fi yàqu ci dëkk bi ñoom ñoo ko yàq. ñoom ak seen i ay nit. voilà loolu daal mooy li ñuy tax. merci beaucoup monsieur Sow mais ku ne xam ne Malick Gakou dafa am fu mu jógee woon AFP est-ce que xaaruñu tey. wala askan wi tey du ñu xaaruñu tey Macky ki nga xamante ne mooy président Malick Gakou AFP woowaat ko wala AFP jiitalaat ko aussi ci li nga xamante ne mooy candidature. loolu damay toucher du bois. ah déet non. bëgg ñoo dégg non déet monsieur Sow non. mais dama lay wax moo tax rek attends mais Malick Gakou fan la jógee woon. waaw d'accord naa foofu la jógee. waaw AFP la jógee mais pour nga li nga wax ku ñu woowaat ko loolu laa lay wax. mais touche du bois lépp mën na nekk. déedéet loolu sauf loolu. moo tax ma ne nga xaar ma ñëw li tax ma ne la. touche du bois lu tax nga wax loolu. voilà dama ne. Malick Gakou AFP la nekkoon loolu suñu gannaaw la nekk te ñun yoruñu nekkuñu ay nit ñoo xam ne nii dañuy avancer 10 pas di arrière 5 pas loolu dellu gannaaw mënu koo passé loolu tax ñoo jóg xam nga lu ñuy xaar. waa AFP ci boppam ñëw jàppale Malick Gakou ci coalition 2024 bii ñu nekk. Gakou 2024 loolu la ñuy xaar te loolu dina am gis nga bés bu ñu paree ci parrainage bi. li ma lay wax nii loolooy am di nga gis ay responsables yu mag ak ay militants yu mag. yu nekk AFP ndax AFP dara nekkatu fa nañu waxante dëgg. y a plus rien du tout là-bas. dara nekkatu fa. mais est-ce que AFP parewul pour taxawal kii am samp ndënd moom tamit. ñemewuñ ko ñoom joxe nañ seen kàddu ba pare du ñoom ñoo doon lire candidat Benno bi loolu koy c'est fini c'est réglé Moustapha Niasse moo doon wax kan mooy candidat bi ne Amadou Ba la Benno tànn loolu koy jeex na loolu moom du événement. ok pour candidat AFP. mukk ci àdduna xanaa 2055.
mais bi moom weesu na. ok te ñun li ñuy xaar mooy comme ni ma la ko waxee. parrainage bi rek la ñuy xaar mu pare. di nga gis ay leaders yu ñëw biir coalition Gakou 2024 di ko jàppale da nga naan c'est pas possible. comme ñëpp dañuy xaar comme ñu mel naan monsieur Sow. non fi ñu toll nii. comme ñu mel naan ku ne xam na ne yaakaar naa ñi fi war a ñëw. waaw Bougane Gueye Dany la. ay dem waxuma la lool wala ah. non waxeewuma ñooñu dama ne ñan la war a doon kon. non ñi nga wax nii. wala ay mouvement koñ lay nekk. déedéet yu quartier yi booy ndaw yi ñi nga wax. waay ñooñu seen parti lañ yor. wala seen mouvement lañ yor. ay candidat lañ yor. mala ay candidat dama ne. bu ñu paree ci parrainage bi laa ba jàll. di nga gis ay responsable yu mag. ci dëkk bi dinañ la ne ñun kat ñëw nañ pour jàppale. mais est-ce que Malick Gakou am na dynamique boobu. waaw mais c'est-à-dire ça dépend ci li ngay waxee dynamique. bu nekkee ci njàng. waaw ci président Macky Sall laay njëkkee. ba ci ñi ci topp. amul kenn ko ci sut njàng. ndax moom docteur la en économie. mais askan wi des nañ ko xam. waaw déglu ma wax la rek c'est que askan wi ni ñu ko xamee la ni ñu ko xamee mooy dal yaru jàpp ñàmburam. bu waree def li muy def ko. day def sax du wax. li mu doon def bu ko doon wax wala ñi ko jege di ko wax da nga naan non lii nekkul président Gakou mooy wax moo def lii. te foo gisee opposition bi ànd loxoom mu ngi ci biir. coalition boo fi gis ci opposition bi ñu commencé def ay coalition ba léegi. boo ci gis mu taxaw loxo Gakou mu ngi ci. moo ñëw wax ak yow wax ak man wax ak kële pour coalition bi mën a taxaw. ndax jamono ya mu koy def day fekk yow maa ak yow duñu wax. mën nañ tase nii di maslaa. mais ci maslaa la yem. yow ak kële mën ngeen tase nii di maslaa ci maslaa la yem mais doo leen waxtu. mais moom nag moo mën a wax ak yow wax ak man wax ak kële kon kooku mooy rassembleur bi moo mën a bu dugalul loxo ci coalition bi du set. n'est-ce pas. kon ñun li ñuy xaar moom mooy parrainage bi comme ni ma la ko waxee ñun c'est derrière nous ndax ñun déjà ñu ngi waajal benn journée mooy 1er octobre. war nañ def benn AG. département Dakar moo ko woote. mooy recevoir. invité yeneen 4 départements yi. mooy département Rufisque bi nga xam ne man maay coordonnateur bi. ak département Pikine. ak département Guédiawaye. ak département Kër Massar. mooy 4 départements yi. bu ñu leen invité bu ñu ñëwee ñu def benn remise de parrainage de 50 000. boo xam ne nii département de Dakar kese la. 50 000 parrainage. parrain. le département de Dakar di jox El Hadji Malick Gakou. le 1er octobre boobu. incha allah mooy journée bu ñuy pare incha allah. kon bu dekkee ne département Dakar rek moo joxe 50 000 parrains yooyu. n'est-ce pas. te ñuy laaj ay 53 000. kon ñun déjà ñu. mais est-ce que Malick Gakou du Dakar rek ko xam. Malick Gakou Dakar rek ko xam nag monsieur Sow. waaw déedéet non bul waxee noonu. ah déet mais Malick Gakou ah. non xam bi. noonu mënuma ci d'accord ndax nee naa la lii mooy 4 wala 5e fois ñuy def tournée Sénégal kon loolu mënul nekk amul fuñ. mais mën ngeen def tournée nationale. d'accord naa je suis d'accord avec toi mais mën ngeen def tournée nationale. waaw te askan wi xamuñu leen. non fii askan wi. parce que askan wi li tax ñu lay xam dafa am looy teg. bopp sa yetu kel oh tu es belle sa latéral lay titulaire sa accès ne bal bi du dugg kawam artificiel wala naturel non lii mooy travail de Mamba. yow ni nga mel loo ci yàqu ko. sa beauté naturel artificiel dàqu ko. yow ni nga taaroo ëpp na jaay loxo. boo solo gën a jekkaat chirurgie jaru ko ni nga mel mbokk téléspectateurs yi safoo di seetaan seen chaîne bu mag boobu di Paco TV seen émission bi nga xamante ne yéen a ko tàmmal seen bopp muy Actu Weekend nag comme niñ leen ko faral di waxee ak niñ leen ko faral di joxe mooy actualité bi nga xamante ne am na ci biir réew mi waaye am na aussi ci bitim réew muy ci politique muy ci culture muy ci lu mu manti nekk fii rek lañ koy waxtaanee comme ni ma leen ko waxee gis ngeen ko tey sunu gan gi coordinateur département bu Rufisque monsieur Pape Sow yaakaar naa moom la ñu dalal suma sista nag dafa retard trop xanaa bala ñoo dem ci monsieur Sow rek ñu bàyyi ko mu nuyoo téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi koy seetaan muy sista Nabou maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Baye Fall mbégte ak contentement di jën ak yéen saa su ne ñi nga xamante ne yéen a safoo seen télé bu mag boobu di Paco TV ñu ànd ak yéen seen émission Actu Weekend ñu war a waxtaanee lépp lu jëm ci mbirum actualité. ma ànd ceeg sama chroniqueur Baye Fall civilisé ak suñu invité du jour le désert Pape Sow maa ngi jégalu nag ci tardement bi di jégalu bu wér a wér maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ni daal yéen a ñu safoo
di leen wax leen ni maa ngi jégalu en plus si retard bi parce que bëggeewuma ko woon noonu di nuyu waa Tivaouane Peulh Sokabek ñàkk rot bàyyi ma ñëpp daal fépp foo téléspectateur Paco TV nekk rek ñu lay jox sa wàccuwaay. ah Sista Nabou ndox mi la téye woon wala lan moo la téye woon en tout cas doy na waar merci ñoo ngi lay masawu bu baax a baax comme ni ko waxee rek yaakaar naa Sista Nabou tey sunu invité mu ngi noonu monsieur Pape Sow nekk coordinateur département bu Rufisque département bu Rufisque mais nag grand parti te suñu ne grand parti ne Malick Gakou ku ne Malick Gakou aussi yaakaar naa ne Ahmed Aïdara ku ne Ahmed Aïdara aussi yaakaar naa ne Guédiawaye waaye léegi damay dégg ne Sénégal la actuellement ni Sénégal laa bokk la mujj tudd. monsieur Sow comme yaakaar naa information bi ma jot a dégg muy mouvement Guédiawaye laa bokk. instant bi mouvement Sénégal laa bokk. voilà depuis bu yàgg léegi loolu la depuis bi mu nekkee monsieur le maire bu Guédiawaye ba léegi. bon ku dolli cere dellu ñeex. nekk honorable député. voilà léegi Sénégal laa bokk la. mouvement bi loolu léegi ndax dafa law léegi ci dëkk bi fu nañu am fay représentant looloo indi Sénégal laa bokk bi te moom mooy suñu directeur de campagne nag moom coalition Gakou 2024 waaw waaw damay ñëw rek ci date yow yi nga xamante ne gis nañu ko wala Mali président bi jàpp na ko muy date le 17 le 15 ak le 16 ak le 17 ak le 21 22 25 fu ne xam na ne yaakaar naa mu war a def tournée nationale ba jamono bii may wax ak yow sax mu ngi fële ca Louga yaakaar naa ci région de Louga Malick Gakou ci taxawaayam maanaam lan mooy sabab tournée bi lan moo ko sabab dëgg. waaw tournée bi li ko sabab mooy saafonteeg militants yi. responsables yi ak population bi. pour gën a xam seeni ay jafe-jafe. xam liñ nekkee. ndax du guleet mu koy def. président Gakou ku ko xam na ne tournée Sénégal du dara ci moom. lu mu tàmm la. lu mu xam la lu mu miin la. man mii di wax ak yow rek am na tournée yoo xam ne dem naa. dañuy dem dëkk yoo xam ne ni làmp oto yi la ñuy taal pour mën a gis pour mën a wax ak nit ñi amul courant amul dara làmp oto yi la ñuy taal pour mën a niit ba programme bi ñuy def jeex ci dëkk yu gën a sori ci Sénégal kon loolu lu mu miin la sénégalais yi am na ñu ko xam nga ñëpp xam la tamit yombul comme ni ma la ko doon waxee ñun li ñu téye retardé lañu du dara lu dul 2019 bi ñu téye te ñu motaloon parrainage dañ ko motaloon sëkk ndax kii wax na ko premier ministre am na premier ministre bu ko wax dama fàtte Souleymane Ndéné Ndiaye wax na ko fii bi élection yi passé nee na Gakou motaloon na mais il fallait que 5 candidats ñooy bokk looloo tax ñu sacrifier ñu mais ñun motaloon nañ parrainage ndax ci ñi doon déposé yëpp ñun rek ñoo validé 11 régions ci Sénégal parrainage bi dañ na nga validé 7 régions fu nekk nga am fa 2000 parrain ak Dakar mais ñun 11 régions Sénégal yëpp fu nekk am nañ fa 2000 parrain ama kooku bu ñu la téyee mais bëgg laa téye la rek ak jaay doole la mais loolu est-ce que amul leen lu leen rapproché non déedéet xool déggoo li ma la wax affaire bi sélection la woon non amul dara sélection la woon boo ko teg woon du affaire parrainage affaire bi sélection la woon lan lañ leen kale woon non dama ne kale bi waaw est-ce que matal la ñu ngeen li nga xamante ne mooy sart yi d'abord non dama ne kale bi prétexte la ñun dañoo matal ñu ne ñu am ngeen 800 xaw ma 800 xaw ma doublon ñu ne leen 1000 parrain ngi nii ñu ne ñu soxlawuñu 1000 800 yi ñu leen wax moom ngeen am doublon yooyu lañ soxla ngeen indi ko ñu indi 800 yi ñu ne ñu amaat ngeen encore 400 parrain mais xam nga yebaate paasewul loolu loolu paasewul loo yebaate est-ce que yéen a ngi xaaraat loolu non loolu suñu ginnaaw la nekk ndax ñun xam nañ ne ak réforme yu bees yi xam nga dañ ne boo amee 13 député waay sa parrainage mën na leer na boo amee 1200 maire sa parrainage mën na n'est-ce pas léegi nag dañ ci waroon yokku ku am élection présidentielle yële passé 50 000 parrain mu manqué woon kooku tamit da nga war a jàll moo doon yoon ndax ñun am nañ loo xam ne nii conseil constitutionnel moo ko dëggal ne kat ñun kat waa grand parti am ngeen
50 000 parrains. mu manqué 400. lañ doon laaj. nee nañ 400 lañ ci manqué. te boo ko jëlee baromètre bi tey. loolu boo ko amee. da nga war a jàll d'office. kon ñun dañoo war a daal d'office. ci kayit yu leer te ñoom ñoo ko bind. kon jàpp ngeen ne ren daal da ngeen war a bokk. ci li nga xamante ne mooy langue gi. dañuy bokk par force. ndax département de Dakar rek nee naa la le 1er octobre am nañ benn AG. département de Dakar ñoo ko organisé. invité yeneen département yi. mooy département Tëngéej. département Pikine. département Guédiawaye. département Kër Massar. bu ko defee ñu tase en ville lañ koy defee tamit. defewuñu ko ci banlieue. ñu ngi koy defee ay côté Sicap côté yooyu ville lañ koy defee. pour jege palais bi. leer ne palais bi moom xeeñ nañu. dugg rek mooy des. côté yooyu lañ koy defee. merci. foofu lañ ko defee salle fermée. bu ko defee waa département Dakar. dinañ jox docteur El Hadji Malick Gakou. 50 000 parrains. waaw pare nañ pour jox ko. pour Dakar rek. pour département déedéet waxuma région de. pour département de Dakar. rek. Tëngéej ñëwagul. Pikine ñëwagul. Guédiawaye ñëwagul. Kër Massar ñëwagul. kon pour gàttal daal mooy parrainage mënuñoo téye ren. waaw loolu moom waxu parrainage moom. suñu gannaaw la merci beaucoup monsieur Sow. Sister Nabou. monsieur Sow. yaakaar naa. monsieur Sow wóolu ngeen sa bopp de. waaw. est-ce que c'est sûr et certain que ni gëm nga ne yow mii Malick Gakou mii. pare na moom mën na maanaam li Sénégalais li ñuy jooytu yëpp moom est-ce que pare na pour fajal. pour saafara ko. c'est très important. très bonne question. xam nga docteur El Hadji Malick Gakou docteur la ñuy wax. docteur El Hadji Malick Gakou. xam nga boo jëlee président Macky Sall ingénieur la. nga jël Sonko mi waral coow li. te yàlla def ko. ñëpp nangul ko. moom it kii la inspecteur la. Gakou moo leen sut Aliwa. loolu tegu ne nee. déet kenn ku ne ak sa domaine la. déedéet bokkul non attends déedéet bokkul non du question raaj xam nga affaire jàng la ñuy wax. bu ñuy wax jàng dafa am ay escalier. docteur du moroomu ingénieur. loolu affaire jàng la. affaire jàng la loolu beneen affaire la. kii docteur la ñee kii ingénieur la kii inspecteur la. jàng yi du benn. te boobu moom mu nekk docteur en économie. li sonal Sénégal kon daal jàpp nga ne kon jàngoro Sénégal moom war na ko mën a faj. mais en tant que docteur. raison yi tax ma wax la loolu bi mu ñëwee moom commerce lañ ko dénkoon ministre. dénk ko ministre des sports. yooyu yëpp Gakou yor na ko. mooy ministre bu deuxième ministre ci Sénégal ku démissionné ci Sénégal laa wax. ku démissionné. mooy Gakou ndax dañ ko jox ay poste mu nekk ci opposition bi gars yi nanguñ ko bàyyi mu liggéey. di ko defal ay bâton sur les roues. mu bàyyi leen seen yëf dem jàpp njàmburam. bi mu leen bàyyee ba léegi amul lenn loo xam ne nii pouvoir bi organisé na ko mu ànd ak ñoom amul. boobu ba léegi bokkatuñ gis-gis. ma ne boobu ba léegi bi mu génnee ci gouvernement bi ba léegi amul lenn loo xam ne nii Macky Sall ak Benno Bokk Yaakaar ñu ngi koy def. président docteur El Hadji Malick Gakou ànd ceeg ñoom amul contraire bi rek ñoom buñ jaaree nii moom nee lay jaar. pour wax li nga wax Gakou mooy social. boo demee Guédiawaye dégg nga li mu fay def ci sport bi ci daara yi ci këru diine yi. mais Gakou ci làmb ji rek lañ koy dégg. non ci social am ci làmb rek lañ koy dégg. ci lépp. Gakou ak fan. foofu laa bëggoon ñëw. moo am monsieur Sow. waaw mu ne nga docteur Malick Gakou. mu ngi def tournée partout. yaa ngi dégg mais est-ce que tamit moo ngi liggéeyal ñi nga xamante ne ni moom mu ngi leen di wan loo xamante ni dina jar élection jotee. ñu dem jël carte bi maanaam ne Gakou rek la amul keneen Gakou kese la. waaw loolu boo gisee ma ne la mu ngi koy def. mooy comme li ma la wax ndax bàyyi say wewu tànk. bu demoon di dimbali feneen te njëkkewu ko Guédiawaye du safe est-ce que comprendre nga. fa mu dëkkal la ko njëkkee lu ñu am mu taxaw ci. bu loolu passé dafa taxaw benn fondation bu ñuy wax maternité solidaire. ndax ku ne xam ne Gakou bi muy gane ci àdduna ci la yaayam génn àdduna. kon loolu moom xam na lu ci nekk xam na ko bu baax. moo tax depuis bi mu xàmmee ràññee mën ba léegi la taxawal fondation boobu. pour bépp jigéen buy muccati rek kit bi ngay soxla gis nga tournée yi muy def nii yooyu la ñuy yóbbu. yi ma ànd ak yi ma àndul yëpp kit yooyu. moom la ñuy yóbbu. mooy bu famille di accoucher lépp lu ñuy soxla rek yooyu lay maye ci district yi. ak ci poste de santé yi ak tournée yi muy def.
ok pour dimbali jigéen ñi. pour mortalité bi wàññeeku. mais nag bu leen fàtte ne nag opposition la nekk. ku yor dërëm bokkook yow boo ko dénkee sa téeméer mais dina la ko yoral. te soxlawul xaalisu état moom liggéeyu boppam la yor. ok mu ngi liggéey nekk ña état bi ba génn un yotaa kenn mënu ko tuumaal. moom rek mooy le seul ministre wala ancien ministre bu mu ñemee taxaw ne aw ma 1 mètre carré ci état bi. amul keneen ku ñemee wax loolu. ok Gakou rek mooy taxaw wax loolu. monsieur Sow yow est-ce que du waxu farandoo rek ngay wax nii est-ce que du waxu farandoo rek. waaw non c'est que xam nga li ma la wax dafa leer dama ne la Gakou mooy le seul ancien ministre boo xam ne nii wala homme politique boo xam ne nii ñeme ne taxaw ne mësta am 1 mètre carré ci état loolu kay loolu du ay farandoo. lu leer la. ministre yi mu yor fii ku ne xam na ko yor na fi ministre des sports yor na fi ministre commerce nekk na fi tamit président régional bu Guédiawaye jiite Guédiawaye yëpp président régional bu Dakar jiite Dakar yëpp. loolu tamit élection la woon. kon Gakou bu nekkee jaar-jaaru état ñi nekk fii yëpp li mu def ci état ñoom defuñu ko ci état. bopp sa yetu kel oh tu es belle sa latéral lay titulaire sa accès ne bal bi du dugg kawam artificiel wala naturel non lii mooy travail de Mamba. yow ni nga meloo ci yokku yàqu ko. sa beauté naturelle. seen émission Actu Weekend ma ànd ci ak Baye Fall sama chroniqueur bi ak le DG Pape Sow coordinateur grand parti ma bàyyi sama chroniqueur Baye Fall ak le DG Pape Sow. waaw merci beaucoup Sister Nabou bi nga ma joxaatee antenne bi ak sama invité bi nga xamante ne vraiment kenn dootul ko présenté sunu plateau di responsable politique nekk aussi coordinateur grand parti département bu Rufisque monsieur Pape Sow nekkoon aussi conseil maire fii ci commune de Tivaouane Peulh Niaga doon nit koo xamante ne vraiment nit ku social la waaye nit ku aussi ku bëgg aussi askan wi la waaye daal xam naa ne bon am na leneen yoo xamante ne war nañ ko leexal monsieur Sow tey suñu jógee ci grand parti rek dañuy ñëw directement ku ne xam na ne daj dëpp gi wala tey ñi nga xamante ne wala ñi ko jàppee muy parti au pouvoir Benno Bokk Yaakaar candidature Benno Bokk Yaakaar ginnaaw bu Macky Sall déclaré dénoncé ki nga xamante ne moom mooy monsieur Amadou Ba naka ngeen ko jàngatee ak naka ngeen ko gisee yéen en tant que responsable politique. waaw Baye Fall maa ngi lay nuyu. encore une fois di nuyu tamit Sister Nabou di wax ne loolu jàngat bi ñu ci am mooy. xam nga. waa ji da doon tànn ay adversaire waa Benno mais ñoom ñoo mujjee yaawu jàll la ñu indi lu tax mooy Amadou Ba moom déet pourquoi nga wax loolu monsieur Sow waaw moom la ñu indi ndax mës a gañe Guédiawaye mës a gañe fa mu dëkk muy parcelle waaw mës a gañe fenn nga teg loolu fan tamit fi ma ko teg mooy fi ma leen wax ma ne la mës a gañe fenn boo tojul fenn kay yaawu jàll nga non si sa gis-gis yow tojul fenn waaw si sa gis-gis yow waaw sama gis-gis déedéet ak li am daa mës a gañe fenn gañewul fenn gañewul parcelle local yi gañewul parcelle législative yi gañewul fenn moom lañ jël def ko seen candidat ñu koy alhamdulilah la ñuy wax borom xam-xam la waxuma xam-xam ñëwaguñ ci foofu dama ne ki ñu indil moo ñu arrangé. su ma la déggee daal da nga jàpp ne maanaam nooy neex lañ leen indil. wax nga ko. ah déet monsieur Sow non non je suis pas d'accord. nooy neex daal lañ leen indil non la fait que mu bokk Benno Bokk Yaakaar. le fait que Benno Bokk Yaakaar jiital ko rek. ak ku mu mën a toll de qui que ce soit. ah Benno Bokk Yaakaar ñàkkul ay nit aussi. ma xamal la leen da ngeen ci bàyyi xel. ma xamal la leen. xam nga Macky sax bu ñëwoon dañ koy duma. waxuma nag mu yóbbante. lu leer laa la wax dama ne. dama jëlale Amadou Ba. Nguy Ndiaye Abdoulaye Daouda Diallo Mame Boye Diao dama jëlee dama ne Macky ci boppam. nday mbili gi. bu ñëwoon bokk 2024 dañ koy dumoon. xanaa loolu léegi jeex na. yow ñu génn foofu nag mu indil ñu nooy neex bi. monsieur Sow. waaw yow yaa ngi nii déjà di tudd Amadou Ba rek sa fit baa ngi tëf-tëfee. waaw léegi nga bëgg ko tuddee nooy neex. pour la kontaan kay laa def ay ree ñun dañoo kontaan ci choix bi. ndax déjà seen parti rek ma ngay pëccëxoo nee nañ. jiitaloon keneen moo gën jiital ko. waaw dañuy jox raison mais est-ce que pëccëxoo boobu arrangé na opposition bi. si ñun xam nga lu ñu arrangé ñun opposition bi.
moo ñu dem deuxième tour. deuxième tour waaw. est-ce que jàppoo ne tey dina am ñeneen candidat yoo xam ne dina jógee Benno Bokk Yaakaar tey. tey bu deuxième tour amee est-ce que du leen empêcher. du leen empêcher c'est-à-dire du leen empêcher yéen tey bu fekkee ne tey ku ne xam na ne Mame Boye Diao ñoo ngi koy dégg. ñoo ngi dégg aussi Diouf Sarr. ñoo ngi dégg ñeneen non attends ñee la ñuy dégg waaw d'accord ok ñoo ngi dégg ñëpp te ñooñu ñëpp Benno Bokk Yaakaar la ñu bokk. est-ce que tey maanaam candidature Benno Bokk Yaakaar yooyu wala tey ñi bokk Benno Bokk Yaakaar tey tey est-ce que buñ demoon tey ba deuxième tour du indi benn problème ci diggante Benno Bokk Yaakaar ak opposition. waaw xam nga li tax may am confort ci li nga wax mooy. yow da nga ne ñoom ñëpp Benno lañ bokk. wax nga wax ji Benno ci boppam. képp ku fa jóge doo am dara. bu bëggee dégg lu leer nañ wax bu jeex Benno laa la wax de. ndax ñi nga gis ñu génn foofu. foo ko teg. waaw dama ne nit ñi ñoo doyal ci Benno Bokk Yaakaar loolu jarul ma koy wax. sénégalais yi ci boppam ñoo doyal ci Benno Bokk Yaakaar wax ji loolu la. léegi rupture ak changement loolu la nit ñi voté. loolu la nit ñi bëgg dañoo bëgg a changer. li fi nekkoon boobu ba léegi. demul dikkul ñu jël xaalis bi pasare ko xamuñu priorité xamuñu dara nit ñi gën a sonn. changement bi koo amee koo jàpp yow. su ma la déggee sa biir non même bu nekkul ku ñu jàpp. waaw. ñun dañu jàpp ne docteur El Hadj Malick Gakou kese moo ñu ci doy. est-ce que docteur El Hadj Malick Gakou bokkul woon ci aussi ci régime bi nga xamante ne moo fi nekk moom ngeen bëgg a jël. non bokku ci. bokkoon na ci. non boo déggee ma ne la bokku ci mooy. docteur El Hadj Malick Gakou bi mu nekk ministre AFP la nekkoon amul woon parti. nekk fa numéro 2. mën fa lu ne nag. di fa def lu ne ca biir parti boobu. looloo taxoon mu nekk numéro 2 numéro 2 nekkul gratuitement nga koy nekk de. mu def fa luñ fa mën. bi mu leen waxee 2019 dañu war a am candidat la ko ñes dàq. loolu ñëpp xam nañ ko. mu dem créer parti am muy grand parti. boobu ba léegi ci biir grand parti bi mu créé moom après loolu amu ci benn ndooma tàgg bu nekk ci état bi loolooy dëgg tamit. kon nekkul ci état bi ba mu nekk ci état bi boobu AFP la nekk ci Moustapha Niasse. kon tamit wax ji tamit dafa war a leer. boobu ba léegi ñun bu waa Benno jaar nii ñun nii la ñuy jaar. amul lenn loo xam ne nii waa Benno mës nañ ko fi organiser nga gis ci président Malick Gakou amul. toujours ñoom bu ñu jëmee nii la ñuy jëm. te dëkk bi fi mu jëm nii tension bi ni mu mel nii il faut mu am ku dal ku am xam-xam. ku dal Khalifa Sall la ngi fi tamit de. Karim Wade da ngi fi. waaw dama ne. est-ce que yéen a ngi koy xaar tamit. dama ne d'accord ñooñu ñëpp a ngi fi d'accord naa. mais ñooñu. dem nañ ci dialogue bi. ñi dem ci dialogue bi xam nañ ni ñu leen di tuddee ak li ñu leen di woowee yow xam nga ko du ma ci jaar. kon ñooñu boo demee ci dialogue ba yow ki woote dialogue bi yéen a bokk même mbuus bi ñu leen di def. du ñu am dara lu leer laa la wax te élection yaa ngi ñëw incha allah. nañu fi yàlla bàyyi ba boobu. wala mu romb ko lu bëri sax. mais ñi ma lay wax nii. dara duñ ko gis te loolu suñu kanam la nekk ndax nit ñi dofuñu. xam nañ bu baax liñ bëgg. ak ki leen bëggal jàmm ak ki leen di defal loo xam ne nii yëfi boppam rek moo ca nekk. bëggoon naa xam discours Malick Gakou exact lan la li muy wax askan wi ak li muy teg ci nopp askan wi lan la. surtout waaw xam nga discours bi mooy am na yërmande ci askan wi. mu ngi leen di déglu jàng na pour buñ ko joxee réew bi mu teg ko ci. orbite bu leer nañ. ci développement ndax ñu ngeeg suñu benn programme boo xam ne mu ngi tudd PASS. def nañ ci lépp. ci mbay mi liñ ci war a def. mu ngi ca. boo demee ci napp bi aménagement yi liñ ci war a def. mu ngi ci bu fa domaine boo laal ci jeunesse bi. ba ci femmes yi lépp loo laal rek am na loo xam ne nii mu ngi ci programme PASS boobu dëxëñ nañ ko teg nañ ko foofu. Sénégal soxlawul xam nga lu mu soxla. fi ñu toll nii. ay nit ñu jub. yërëm askan wi xool priorité yi. surtout jege askan wi. yërëm askan wi xam nga boo leen yërëmee rek di nga leen jege. xool priorité yi. yi sénégalais soxla. yi mënul ñàkk ñu nekk ci. bàyyi. puukare bi. ak loose xaalis bi. loolu rek la réew mi soxla. bu ci tegoo rek dañuy développé. waaw loolu rek moo ñu. merci beaucoup monsieur Sow. monsieur Sow da nga am question. waaw am naa question kay. waaw monsieur Sow li nga wax yëpp dégg nañ ko. mais li nga wax nii am nañu ko waxoon waxaat. waaw yow tey tamit nga toog fii waxaat. la même chose waaw. est-ce que docteur Malick Gakou comme li ma la waxoon rek. maanaam li Sénégalais di jooy est-ce que moom bu ñëwee mën na leen feral seen rongoñ est-ce que mën na ko. waaw xam nga docteur Malick Gakou
donc banlieue la. Pikine la juddoo yaroo Guédiawaye nee naa la bi muy gane si àdduna la waajuram bu jigéen génn àdduna. maamam moo ko yoroon. di jaay ay gerte caaf mu nekk di jàng gëm boppam. ba yàlla may ko li mu ko may nii. kon kooku xam na banlieue bi xam na li ñuy dund. parce que du kuñ ko koy wax mu ngi mel ni comme ñun ñii. ku ci nekkoon président. xam nga li ñuy daj. mais pourtant ñi fi nekk xam nañ li ñuy daj. non ñenn ñi xamuñu ko. ñi fi jaar ñëpp loolu la ñuy wax. non ñenn ñi xamuñu ko wala dañ koy xam ba pare bu ñu yéegee def lu leen neex. xam nga kuy def lu ko neex moom mënuloo ko dara. lu ko neex lay def ñenn ñi nag xamuñu ko est-ce que comprendre nga fi ñu toll nii fii boo bëggee nekk milliardaire rek nekkal ministre. xam nga loolu jaaduwul. wala nga nekk directeur de société. loolu jaaduwul. ci ay biens publics li yëpp bokk loolu la ñuy jël di ci enrichir wu. loolu c'est pas normal. boo gisee Mbaye Ndiaye ku wax ku ne xam ne cadre APR la. moom bu ne moom mënta nekk candidat ndax xam na boppam. te suñu borom dénk ko alal bu mu campagne nga xam ne c'est grave. ministre yi tey naan dañu nekk candidat fu ñu jëlee xaalis boobu. dafa jar a laaj. je sais pas. ci xaalisu état bi lañ ko jëlee ci xaalisu askan wi. ndax ñoom ñëpp amul kenn kuñ ci xam lu dul bi nga nekkee ministre li nga yoroo ko lu dul bi nga nekkee ministre. kon foo ko jëlee. salaire du ministre xam na ñaata la passé wul 2 millions 2 millions 500. ñoom li ñuy dundee rek dañuy dépassé une semaine 2 millions 500. kon buñ naxantee da ci am ñoo xam ne nii dañu ñëw pour dundee dëkk bi. mais ñëwuñu pour dundal dëkk bi. ñooñu nag dañ leen war a xàmmee. merci beaucoup. Baye Fall man ànduma ak DG de. waaw farandoo rek lay wax c'est-à-dire li muy wax teg na ko fu wér. parce que tamit yaakaar naa Malick Gakou bokk na ci ñi nga xamante ne tey xam nañ li askan wi di daj. xam nañ aussi li askan wi di jànkuwante ndax tey yaakaar naa ñoo askan wi ñoo koy dundandoo. ñoo askan wi ba tey ji ñoo koy dund kon yaakaar naa aussi loolu moom dama ko koy nangu waaye mais ñi fi jaar ñëpp loolu la ñuy wax ñi fi jaar ñëpp loolu la ñuy wax foofu ko fëriñ la ñuy wax ndax yaakaar naa jamono bii moom politiciens yi daanaka soo waxee dañ naan ñëpp benn lañu kenn jaraluma kenn jaraluma léegi kenn daal lañ fi gis ko xam nga loolu ci kan nga koy xamee tabletu ko xam nga loolu ci kan nga koy xamee loolu ci kan nga koy xamee nga fal nit ministre mu génn mënatul wax ndax la mu lokk moo bëri ok waaw mais boo falee nit ministre commerce daf ko sport mu démissionné delloo la say bagage dem taxaw ne nekk ci opposition bi kooku xamal ne kooku kooku merci beaucoup monsieur Sow tey yaakaar naa waxtu wi xoj nañu waaye dañuy ñëw rek benn 5 minutes rek ci jafe-jafe yi nga xamante ne am na ci commune bi nga xamante ne fa la ñu yeewoo ndax yaakaar naa commune de Tivaouane Peulh ñàkkura bëri na ay jafe-jafe bëri na ay manquement monsieur Sow yan problème la ñuy dund wala ngeen di dund yéen waa commune de Tivaouane Peulh fii daal problème yi moom bëri na. bool la ba mu fees. ba rembet sax. bi njëkk mooy maire invisible la ñu am. kenn du ko gis kenn du ko dégg lu dul dëj. rek nga koy mën a gis. kon ñaanuñu yàlla di ko gis kon. subhanallah waaw. kon inondation bi mbedd Tivaouane Peulh yi yëpp ndox la. bari na ndox. nit ñi sax amuñu fu ñu jaar da ngay jéggi di wëri koñ ba sonn. ñoom nee nañ mënuñu ci dara xam nga loolu télé ak incompétence foofu la féete. yow en tant que autorité yow yaa laaj ne nañ la fal nga taxaw ci problème mu askan wi. problème am nga ne yow mënoo ci dara xam nga cuune ak télé. est-ce que domaine am la est-ce que compétence. non même bu nekkee ne du compétence am. nekkul lu mu war a wax war naa wut sax wax du sama compétence. oui absolument. da ko war a ngecc ba mu jeex bu tawaatee. mu xam ne dafa tawaat mu ngeccaat ko ba mu jeex loolu lañ koy xaar. ndax xaalis bi mu yor di ko doxal loolu bilan la sax. ak budget bi mu yor di ko doxal. moomu ko jógewul ci poosam. c'est vrai. buñ ko joxee. ci dëkk bi lay jógee leneen li état koy joxe amul lenn lu jóge ci poosam. kon da ko war a delloo ci population bi. ñun loolu la ñuy xaar ci ñoom. mais boo leen gisee tey bala nga leen gisee ci déwén. ban message nga koy lancé. bi ma leen di lancé man du ma ko lancé message aw ma affaire ak moom sequma ak moom lu ma koy lancé ay message mais li ma lay wax mooy. ñoom bu nekkee wóolu nañ seen bopp. te duñu ay sàcc laa wax de. nañ wax nañ leen audité def nañ fi 2 mandat. man loolu laay wax mairie bii nii équipe bi nekk fii nii. nga xam ne ñoo fi nekkoon daaw. bi passé mandat bi passé. nekkaat fi ren dama ne leen. mais mandat bi passé yaa ngi foon monsieur Sow. déedéet mais en tant que conseiller municipal. mais conseiller daa am na rôle ci. déedéet am na rôle ci conseil bi li ñu doon def ñun mooy.
est-ce que seen rôle yi na ko doon def. déedéet ñu ngi ko man boog maa ngi ko doon def ñenn ñi ak ku mel ni ma nuyuwaale ko au passage le grand conseiller Abo. nekk président garage bu Tivaouane Peulh. mu nekk ku jàmbaar man ak moom. ñoo fa nekkoon bu ñu waxee lii ñu wax leneen pour mu leer. man ak Abo. te defe naa moom nekkaat na conseiller. defe naa taxawaay boobu dina ko am bi ma doon am foofu ensemble. maa ngi ko nuyu au passage muy Abo. le conseiller nekk président garage bu Tivaouane Peulh. mais dama ne li may wax mooy bu nekkee wóolu nañ seen bopp. te sàccuñu xaalisu askan bi. dañu woote ñu audité leen def nañ ñaari mandat. ah waaw. yow bi nga defee sa premier mandat sax ba jeexal da nga waroon wax nañ la audité bu nekkee jub nga. defoo ko. muy équipe bi. maire ak équipe am laa. équipe am ok. nga defaat sa deuxième mandat laal ci ay léegi nga def ay ñaari at. gëm nga sa bopp wóolu nga sa bopp. mais wooteel ñu audité la. population bi xam ne kat suñu maire mii. bu nee na liggéeyul amul moyen d'accord ndax audit bi wax na ko. nee na sàccul. moyen moo amul. li fi jot si néew def na ci lii nit ñi xam. ok absolument. man daal ci loolu laa leen di woo bu nekkee wóolu nañ seen bopp. wala ñu ngi jub gëm nañ seen bopp. wala jub nañ. nañ wootee pour ñu auditer leen bu ñu ko defee nag ma xam ne ay sàcc lañ. leer nañ. merci beaucoup. voilà. c'est ça nag da nga am question. am na question waxtu xaj nañu. déjà yaa ngi tooñ de mais ñoom bu ñu leen audité te yow tamit yaa ngi nekkoon seen biir mbaa yow tamit waaw dina ci jeexaale tamit nag c'est pas sûr de. non man nekk moon seen biir waaw ci la bokkoon. non yaa ngi seen biir. non attends man nekk ma woon seen biir xam nga mairie ni muy doxee. ñaari branche la. dafa am conseil municipal mooy conseillers yi. ñi nga xam ne askan bi ñoo leen fal pour ñu toogal leen ci mairie bi di leen saytul ni mairie bi di doxee. dafay xew dëgg la n'est-ce pas. ñooñu ñooy voté. mais dafa am bureau municipal bi nga xam ne nag ñoom ñooy doxal li ñu voté ba pare. kon bokkuñu ñun dañuy voté. mais ñoom mairie bi. maire bi ak ñi mu nekkal ci biir mairie bi. ñooñu ñooy doxal loolu ñun duñ xëy mairie. conseil am na ñu ñëw. war nañ voté lii soxla nañ suukar wala ceeb bu ñu war a jox Baye Fall ak Nabou ba xam d'accord ngeen ci yéen conseillers yi. ñu ne d'accord nañ ndax ñii kat ci dëkk bi lañ dëkk ñu voté ko. léegi nag jox nañ leen suukar bi wala joxuñu leen ko wala dañ ko jox ñeneen. loolu ñun suñu yoon nekk ci. ndax dañ ñu ne. suukar bii dañ ko jox Baye Fall ak Nabou. loolu tax ñu voté ko. ndax li ñuy voté dañ naan ci population bi la jëm. kon mënuñu ko bañ a voté. merci beaucoup n'est-ce pas budget bi mënoo ko bañ a voté. ndax moom la ñuy doxalee population bi. mais nag boo ko voté ba pare li koy exécuté ñoom la. dëgg la. est-ce que yaa ngi dégg. loolu ñoom la yow loolu sa yoon nekk ci li la war a def nga en tant que conseiller. voté nga. gis nga li nga voté woon defuñu ko laajte nga. waxuñu la leer loo ci mën. mënoo ci dara. bu ñu jëlee affaire bi dugal seen bopp loo ci mën. ndax foo ci gis ñoom ñii ku ci nekk ñii ñu ngi yor ay 4-4-4 ñii yor ay 3-4-4. ñii yor ay 5 kër 10 kër yaay yu kenn xamul. ci diiran bu gàtt. mais ci loo xam ne nii yow am na ñoo xam ne nii dañu nekk docteur en lenn. bu ñu la wanee oto bi ñuy dawal da nga naan ndeysaan. nit xëy fii ci mairie bi. def fi 1 an. yor oto boo xam ne nii nit day dem France de laa la wax. immigré 10 ans ñëw. indi oto boobu. ñoom demuñu fenn de ci mairie bi rek la ñu xëy. 2 ans lañ fi def. kon y a quelque chose. non y a du vol. merci beaucoup. monsieur Sow leer na naa ngi. si sa nangu yaakaar naa waxtu xoj nañu ñu doxee fa rek tàggatoo kàddu mujj gi monsieur Sow. waaw man gannaaw bi ma leen sant gërëm leen. ñii daal. boo bëggee dégg dëgg. ay génnu bëy lañu. bés bu rafet rek la ñuy xaar ñu faas leen fii. amuñu njëriñu àdduna. seen 5 ans ñoo ko moom nag. ñoo ko moom loolu lañu yaakaar mais du leen ko bàyyee noonu. ñoo ko moom 5 ans yi. ñoo ko moom yéen a leen fal déedéet ñoom ñoo leen fal. dégg naa voilà nañu assumer loolu. askan bi ñoo leen fal. merci beaucoup waaw man moo tax loolu laa leen di wax nee naa leen yéen a leen fal. kon assumer leen. mais nag du seddee noonu ci ñoom. li def ci at yi. dañu leen tànqal ak auditer leen seen bopp. wala population bi auditer leen. merci beaucoup. voilà merci beaucoup kàddu gu mujj gi nga joxe ñu joxe fa rek tàggatoo. waaw di leen sant di leen remercier kii Nabou di la remercier yow Baye Fall civilisé. ci invitation bi ngeen di def. di remercier caméraman bi ak waa régie di rafetlu liggéey bi daal. maa ngi leen di sant di leen gërëm daal. merci beaucoup Sister Nabou.
tey moom dégg nga dëgg. waaw dégg naa dëgg kay. waaw merci beaucoup ñoo ngi remercier suñu invité bi le DGW Pape Sow coordinateur grand parti ñu ngi lay remercier bu baax vraiment si sa simplicité sa oyof dangaa oyof man surtout loolu moo ma gën a neex ci moom. di la ñaanal yàlla li ngay mbébét ci Paco TV yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala mottali la lépp incha allahu rabbi di remercier tamit Baye Fall di remercier tamit suñu caméraman bi Dubaï sama anti stress boobu noonu vraiment di remercier ñëpp di nuyu sama papa sama yaay di nuyu monsieur Kébé depuis Parcelles Assainies di nuyu toute la population Sokabek di nuyu tamit sama yaay ak sama papa nuyu fàttewuma kenn daal sama maquilleuse bi yaama taal chérie Daouda Gassama merci beaucoup à la prochaine inchallah rabbi merci beaucoup Sister Nabou merci sama invité maa ngi koy nuyu di ko jaajëfal bu baax vraiment di nuyu sama xarit bi rek bi nga xamante ne moo doon toog sama wet di ko ñaanal yàlla fëgg boppam ba mu dellusiwaat aussi ci plateau bi muy di Dieza ñoo ngi ko nuyu bu baax a baax di sunu xarit di koo xamante ne vraiment ku xam-xamam màcc ci liggéey bi la wax dëgg yàlla soxla nañ ko lool te namm nañ ko aussi waa télé bi yëpp a ngi koy laaj waa régie yëpp a ngi koy jooy aussi waaye di ko ñaanal yàlla rek fëgg boppam di leen jox dig daje insha allahu rabbi seen beneen numéro Actu Weekend si beneen invité Sister Nabou ak Baye Fall ak DJ Sa merci beaucoup merci dig daje insha allahu rabbi artificiel daa ko yow ni nga taaroo ëpp na jaay loxo boo solo gën a jekkaat chirurgie jaru ko